jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp ki ngeen woy di abonné partager like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag mbir ma jolli na mbir ma commencé na wàllum parrainage mi nga xam ne Ousmane Sonko moo joxe ndigal lu mel noonu nekk si rek li nu gisagun rek si wàllum parrainage ay engouement yu mat sëkk ay ndaw yu taxaw temm rek pour fay sax parrainel kooki nga xamante ne seen rek moom moo di président Ousmane Sonko ba tax na rek fu ne rek ña ngi fay gis ay vidéo ak i image yoo xamante ne seen rek dafay firndeel parrainage bi nga xamante ne seen rek Ousmane Sonko joxe na sa ndigal ñu parrainel ko kooke Bassirou Diomaye Faye ak yeneen yi mbir yu xew sa yooyee ba tax na nit sax kuy dem di wax si ay kër naan dem leen parrainer Ousmane Sonko dañ lay berane la dalal la jox la ndox mu sedd berne la ba pare daati wéy sa parrainel ki nga xamante ne si moo di président Ousmane Sonko lañ ci jot a nemmeeku tey jii nag foofu sa Touba nag ay ran sax la ñuy gis ay nit yoo xamante ne seen sax dañuy fay sax pour parrainel kooke nga xamante ne seen rek moo di président Ousmane Sonko gis nañ ko rek partout mën na ne si Sénégal fépp rek ay engouement bu mat sëkk rek ay nit àndandoo fas yéene parrainel kooke di président Ousmane Sonko jëm si élection yi 2024 wala sax parrainel kooke nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye te teg na jamono ji moo di plan B bu waa Pastef